nimal gumadu nimal madu hindamadu biladi fayin. Mbokk yi nu ngi leen di nuyu di leen nemmiku bu baax a baax di leen nuyu ci seen tur ak seeni sant di leen yéene jàmm sax fi yéen dàkk waaye jàmm itam law fi yéen noo ngi jiital ci nuyoo bi Serigne Ayib Ndiaye mi nga xam ni moom lañ fi daan toogal wala moom lañ fi daan toogandool jamono ju nekk ci waxtu wi di nuyu waa réew mi mépp bàyyi wunu kenn góor ñi jigéen ñi mag ñi ndaw ñi kilifa yi ak suq si waaye nu ngi nuyu sëriñ si di nuyu donga yeeg taalibe yi léegi nag mbokk yi wote yi jeex na wote nan ko ba mu jeex kenn ku te nekk gañe nga fa ngay war a gañe la nga liggéeyoon gis nga ko ci sab loxo ñeneen ñi ci des itam noo ngi leen di ndokkali ndax sonne yor njaboot gi wala sonne bëgg a yor njaboot gi di kër yi ngir jiite doxal li nga xam ne moom nga jàpp ni mooy doxal réew mi buñ la ko joxee buñ la ko joxul am nga ndam aka neexoon ñii nga xam dañ leen a tudde ñi gañewul ñu déggal ma wala ñu ànd ak man ci gisin woo xam ne wii mooy gisin wii wax dëgg yàlla nit ki bu fekkee ni mu ngi bëgg lu baax di ca dox di ca wax ba ñëpp xam ne dox na ca wax na ko te yàlla doxu ko loola war naa xam ni def na lim waroon a def as gor ba ñu ta fakkastalu daanu as gor li mu war a bañ mooy daanu tëdd fa wolof jaay dafa ne jéem tële gàcce nekku ca kon ñoom laa bëgg njëkk a waxal ñi nga xam ne jéem nanoo yor ay mairie jéem nanoo bokk ci conseil yi jéem nañu ànd ak seen nit seen njiit jéem koo buux ngir mu yore loola waaye nag fii la nii la demee wax dëgg yàlla loo mënti gis ci àdduna ñu koy jëkkante wala ñu koy xëccoo dafa am ñu koy am ak ñu ko dul am loo gis rek am na jàppal ma diw lim boo gis rek am na ca loola ba tax na am na ñoo xam ne ñii gañewunu dañ leen di tudde naan bomuñu noonu la tudd ci wolof gañe mooy bom ci wolof xëccoo dara am ko yàlla dogal ñoom ñu bom mbokk yi gàcce ngàllaama waruñu koo def gàcce waruñu ko amee kersa war nañu siggi te xam ni dama waxoon dara sama menn mbokk mu ñëwoon wax ma ni ma lu ci sama xalaat ndax dafa bëgg benn mairie ma ne ko da ngaa bëgg mairie mu ne ma ne ko da ngay def ni nit ñi ba nu bëggee mairie li ñu njëkk a def mooy dañ ko wax namm ko wut nun àndal ca loola bañ ko amee ba noppi ñu dem wuti récépissé mbokk ma def loola wut am ñu mu àndal ba takku dem wuti récépissé am ko keroog ba mu amee récépissé ba yàlla dogal ma yëg ko ma ne ko nag léegi la nga doon wut am nga ko gañe nga mu ne ma looy wax nii ma ne ko wallaay gañe nga ndax nag waa ngi ku mu doyul boo seeñoo yax ya du la doy mbokk yi danoo waroon a delluwaat ca bu jëkk nañ daan def mag ñi fii ña fi daan bëgg nguur sax dañ ko doon waajal ñu dàq leen ñu dem fabuwaat dem feneen waaye daawuñu ko def gàcce
dañ daan def bëgg naa yor nguur gi de ndax dama bokk ci néeg bi nga xam ne dañuy yor nguur. ñu am fukki doom, am fukki doomi baay, am ñaar fukki doomi ndey, kenn ku ci nekk war a yor nguur gi te yàlla kenn la ko ciy jox, kenn ku nekk di koy wut. waaye nit ña booba daa wonu yuuxonte, daa wonu xeex, dañ ko daan jaar ca ngor ga ba am ko. ña ko ñàkk ko, te ku ko ci am da ngay fal ña nga xam ne waroon nga leen a fal. moo taxoon ñu wutoon ay tubbee nga xam ne rakku, ay bummi nga xam ne doom la, ay laman, ay calaw, ay ndey ji réew, ay lu nekk ñu wut ko. moom ba léegi ñu ngi fi nga xam ne kenn ku ci nekk da nga koy jox ab cëram, moom itam mu am ngor nekk ca. loolu la doon def. kon loolee tey jii ñuy wax ay jàmmi réew, tey jii ñuy wax naan fonk jikko yi, nan tey di naan delloo si làmmiñ yi ak yu demee noonu, kenn ku ci nekk na nga tuddee sa parti sax boo ko xoolee day delluwaat cosaan, te nangu noo indiwaat jikko ya nga xam ne moom la mag ña yoroon ba defar jàmm ji ci sunu biir. mat naa fàttaliku, lu mat a fàttali la. kon ñi nga xam ne ñoom dañ leen a bom ci laa nekkoon, dañ leen a gañe ci xëccoo bi nga xam ne moom lañ doon xëccoo. c'est que mënees na ko tudd xëccoo, ndax yàq nan baat yi ba dootoo xam looy di wax. ndax xëccoo war na rafetul ci ñoo xam ne ñii danoo bëgg kenn ku ci nekk da ngaa am yéene ju baax ngir yor réew mi. ndax xëccoo moom baaxul. ñiy xëccoo réew mi ku ci am réew mi doo ko jaarale fu baax, ndax danga ko doon xëccoo ba am ko. moo taxoon ka doon wax jël parti bi tudde ko taxaw temm. buñ la joxee réew mi boo sàggantul, ku taxaw temm ngir yorum réew, taxaw temm rek ngir yor réew mi, boo taxawoon jonn day dana baax. wala nga taxaw jodd day dana baax. waaye taxaw temm rek ngir yor réew mi, cey boo yoree réew mi, bu la taxaw temm toppee day fa nga ko jëmee du baax. xanaa taxaw temm wacc la. aka neexoon mbokk yi di jéem a seet nanuy wax, mooy ne kaa ñi xëccoo réew mi. ku ci xëccoo réew mi ba am réew mi doo jëme réew mi fu baax, doo ko def. ndax xëccoo baaxul. man ngeen a am ngeen di jongante, wala nga xam ni ñi nga xam ni dañoo bëgg réew mi, nan leen tuddee ñi bëgg réew mi danoo bari. ñi bëgg a yor réew mi bari na. nan leen tudde jëniin ji, ndax jëniin noonu la demee woon bu njëkk. jëniin la woon, mooy ki nga xam ni dafa yor nguur gi ak jëniinam. jëniin ji mooy ki nga xam ni dafa bëgg a tuxal ci aw yoon ki fi yor nguur gi ngir moom mu yore réew. bu mi jëniin la woon, toobay jëniin la woon, laman jëniin la woon. waaye buñ ko tudde woon loolu ci wolof xëj na, waxuma jëniw de, jëniin laa wax. noonu danañ ko wax. waaye kon ma delluwaat ca fa ma doon wax. mënut a ñàkk léeg-léeg bu ñuy ñëw ba ci baati wolof yi dañ koy leeral, bu ko defee ñi ko bëgg a jël ko, ñu ko bëggut a jëlund ko. ndax wolof yu nekk lañ fii indi. c'est comme wolof yu nekk am nañ sañ-sañu indi ko fi. wolof yi muy doon it ñun tam danoon war a am sañ-sañu indi ko fi. ndegam ñu ngi jël wolof yi dul wolof, war na noo mën a jël it wolof yiy wolof. danaa ci ñëw ci kanam. li nga xam ni moom laa doon wax ci jéem a waxtaan ak ñi nga xam ni ñoo bëggoon a yor réew mi ci gox yi ak goxaan yi, wala ba ci gox yi rek yem ca. mënoon nanoo bañ a wax gox yi ak goxaan yi, ndax goxaan yi it ay gox la. gis nga foofu itam wolof dafay dikkaat. gox yeeg goxaat yi, dëgg-dëgg ñuy wax gox goxaat, man de xaw ma gox goxaat ci wolof. gox laa xam ci wolof ak goxaan ci wolof. kon gox yi ak goxaan yi du sax gox goxaan, waaye gox yi ak goxaan yi. waaye mën na noo yem ci gox yi rek, ndax goxaan yi it ay gox la ciy wolof. waaye bokk yi lu leen neex la ñuy wax rek, lu leen neex lañ koy waxe. ndax goxaan yi it ay gox la. mën na noo wax dëkk dëkkaan, dëkk yi ak dëkkaan yi, waaye dëkkaan yi it ay dëkk la. ndax fu ñuy dëkk la.
dëkk bi ak dëkk gi. waaye loolu indiwuñu fi tey ci waxi wolof, waaye bu nu waxee ba àgg fii nun dong la ak yéen mbokk yi. waxoon naa leen ko ni leen tey du neex ndax boroom barab bi dikkul. bu ka ayib bu ñëwul dara du fi dox. waaw am na ko doon wax keroog ne ayibul dafa koo xamul. ay nu ngi koy yéene jàmm mu dikkaat ndax moom it la ma daan def la ma defal tey, nekkaat ci yeneen liggéey yoo xam ne yi barab bi dong nga tax mu jóg. yàlla na loola antu te sontu. kon bu ma sañoon ñi nga xam ni dañ leen a bom te ñu bëggoon réew mi, bëggoon koo yor ci jàmm, te ma doon wax ni waa jooju nga xam ni dama koo xam muy sama mbokk, ba mu ñëwee ma wax ko ni ko yow bom nga ba noppi am nga ndam. ndax ñii ma gis ñoo xam ne ñii ñu nga nekkoon ci wote yi di bëgg réew mi, kenn ku ci nekk di bëgg benn gox wala benn goxaan nga xam ko. mën naa ko wàcc ci yàlla nit ñi ci ëpp at mënu juddoo sax yàlla moo leen ca tànn ñoom dong ñoo ca bëgg gox booba. loolu ndam la. nga juddu ci at 1953 wala 1987 ñi ci réew mi ñi ca dudd ca 1987 yëpp yow dong la ci yàlla may audace, nga may la ci ndam, tànn la ci. yow nga am ci sam xel, am ci xaalis, am ci dayo, am ci lu nekk ci at mooma. yow ca dëkk ba nga dëkk yow dong la ci yàlla tànn nga jël sa bopp nag ni tey ji man may laaj réew mi, man laay laaj gox bi, ba nit ñi nangul la ko nara topp ci sa gannaaw. yow loolu ndam loolo bu la doyul dara doyatu la, jiitu sax dootu la doy. gorewoo da ngaa gorewul la nga bëgg waxoo ko, waaye la nga bëgg bu fekkonte ni ci as gor lan nga xam ne delluwaat nan leen dellu siwaat ci defar jikko yi. yéen a ngi wax defar jikko yi guddeeg bëccëg, ma ànd ak yéen ñun ñëpp ñuy wax defar jikko yi. lan mooy jikko? mbokk yi danoo war a leeral jikko lu mu doon. war nañ koo leeral bu baax ba kenn ku nekk xam ko ci nun, nga xam ne jikko ji laa bëgg a tànn. bu ma ko tànnee ba mu nekk ci man nan lay doxe ak sama mbokk yii nga xam ne. kon yéen ñi nga xam ne yéen a bëggoon réew mi, yan jikko ngeen yor ngir taxaw ak nun nii. bu ma déggati kenn di jooy naan gañe nan ma, def ko mbir. ndax ba nga gañee dafa yàgg te xamuloo ko, yëgoo ko woon. yow woon sax dem campagne. da nga waroon bàyyi ñeneen demal la campagne, ndax nga gañe bu yàgg. ndax yàlla daf laa jox cër boo xam ne bii joxu ko say nawle, joxu ko say moroom. bëgg gi nga bëgg yor réew mi, loola rek gañe la. bëgg gi nga bëgg a yor sa moom, jël sab xaalis def ci, jël say mbokk ñu topp la. nga waroon leen a topp, ndax am na ñuy toppe te yow yàlla boolewulal ci ñiy toppe. yow dan laa topp tey yéegal la, sa ndey sa baay say rakk say mag sa ñi nga juddoo ndooloon ñoom ñëpp topp ci naan xoolal Moodu laa bëgg, sama xarit la, moom laa bëgg mu yor gox bi, moom laa bëgg topp, moom laay politigal kay. yow gañe nga, da nga koo xamul. ci say nawle nga nekk nag, bu ko fàtte. fi nga toll tey Samba ak Demba ak Ngañ ak Maxtaar ak ñooñu waroon na fee toll. gënoo leenub juddu, dàqalee na jàng, ëppale wala leen. yow la yàlla tànn tey nga nekk ci. bul jooyati. nanuy defar jikko yi. kenn ku nekk am nga tolluwaay fa nga toll xam nga ni am na ñeneen ñu fa waroon a toll te tolluwuñu fa. sa dayo moo la fa tollale, sa bëgg moo la fa tollale, sa jikko moo la fa tollale. yaa ko liggéey ba àgg foofu nag jël ci ndam la. bu la ci kenn waxati gañe nan la. ñi lay wax gañe nan la danoo xamul, ndax ñoom sax àgguñu fa nga àgg. ñoom sax ñi lay wax gañe woo àgguñu fa. te musuñu fa. boo demee danoon juddu ba dee, seeni mbokk juddu ba dee, kenn ci ñoom duñ fa àgg fa ñu tolloon ca Samba ba ñu juddoo ak Demba ba ñuy dee yëpp kenn du fa toll. ñu naan la dan laa gañe yow, moom la ñu gañe te xamu ko. bu jikkoom rafetoon du la wax mukk ni la baraawoo. gis nga mag ña ba ñu daan baraawoo nit mooy dangaa xool ci say nawle, àggoo ci say nawle, nga manqué
manoore manqué jaloore te xàmmewuñu jaloore ak manoore bu boobaa ñu baraawoo la. nit ku xàmmewul manoore ak jaloore lan daan baraawoo ndax doo xàmmee ay nawleem. waaye yow nga am say nawle bëgg li say nawle bëgg def li say nawle def lépp yàlla dogalu ko ñu baraawoo la te ki lay baraawoo kat doo nawleem sax moom xamul nawle. mbokk yi nan delluwaat ci jikko yu rafet yi ngi ñu nuy wax naan dañoo defariwaat jikko mooy lan nan seetaat jikko du tur rek bu ñuy wax defar jikko yi dégg naa ñuy wax defar jikko yi am na ci ñoo xam ne ñi maa leen dégg la ñuy defaree jikko yi aw fen la ndax ŋàññi nit ci loo xam ne lii waroo ko woon a ŋàññ ndax li nga am li nga bëggoon a am li nga bëggoon mu nekkul nga jël turam yàq ko tew der boo xam ne yàq ko xam nga ni li ngay defaree jikko ji bëgg waroo woon defar jikko da ngaa wax defar jikko rek xamoo jikko yow xamoo jikko ndax as gor su bëggee day bëgg ci gor su amee day am ci ngor su ñàkkee day ñàkk ci ngor buy wut day wut ci ngor wutin wooy muy wutee sax ci ngor la koy wute du jóge ci ngor mukk ngir am loo xam ne lii as gor a koy wut ndax bu ko amee ab jaam a ko am ci jikko nag laa wax waxuma jaam ci jënd waxuma jaam ci kunu jàppum jaam ci jikko loolu la mag ñi defoon jaam bañ koy tudd ci jikko la woon waaye tuddiwuñ ko woon ci esclave jaamu wolof tuddul esclave ci tubaab léegi nag loolu lañ koy tekkee waaye jaam ci wolof ci jikko la jëmul woon ci ab dayo ak nekkin boo xam ne wi dangaa am kii day buur kii da dib jaam ma ngoog mbokk yi ñu defar jikko yi nan defar jikko yi bu baax a baax ñi nu gañe ak ñi gañe ñoom ñëpp ay sénégalais lañu a ñaari nit ñu nekk ci gox wala juróomi nit ñu nekk ci gox ñuy gëroo manees naa xëccoo sox lu baax ca ba nuy wax naa xëccoo réew mi manees na koo xëccoo waaye man ngeen a gëroo man ngeen a dëroo benn mbir kii di jàpp fee kii di jàpp fële kon du ma yàgg foofu li ma bëggoon a wax ci ñi nga xam ni ñooy yor bëggoon réew mi bëggoon gox yi ak goxaat yi nanu jàpp ni ñi nga xam ne ñàkk nanu ko ñi nga xam ne ñoo doon keddoo wéttunu leen wata bi joxoo leen bopp nanu xam ne gàcce ngaalaama gañe nanu bom nanu lépp luñ doon wut su fekkoonte ni lu baax dong moo leen soxaloon ci yëf yi damaa xamul nag aw tur bu leen ko yëkkati woon wala yëkkati seen gox wala yëkkati seen parti bu fekkoon ni yëkkati seen gox day man xawma waaye bu fekkoon ne defar seenu gox rek bokk ci ñi nga xam ni yàlla moo leen judduloo fii ci réew mi bokk ci nit ñu baax ñi nga xam ni danoo bëggoon a jokk seen tur ci mag ñi nga xam ni ñoo fi jàll te defoon fi lu baax ci réew mi sama xel a ngi ci Cheikh Anta Diop sama xel a ngi ci Senghor sama xel a ngi ci Cheikh Mouhamadou Bamba sama xel a ngi ci El Hadji Malick sama xel a ngi ci mag ñi fi nekkoon nga xam ni dañoo rëdd seeni tur ci doxalinu réew mi yow nga bëgg a yokk saw tur foofee ca ñi nga xam ni bokk nañ ci ñi amal réew mi njariñ waxuma nag ñi nga xam ni dañ fee ami tur ndax ku nekk am siiw ku nekk mën nga fee am tur ndax ngóor jigéen ñi sax am nañ fi tur waaw kookee ñu doon wax nangam ñang am na fi tur kon am fi tur mënees na ko yokk saw tur ci ñi nga xam ne njariñ nañu réew mi def nañ lu baax ci réew mi bëgg na noo def lu baax ci réew mi
boo ko bëggee yokk saw tur bu fekkee loolu dong nga taxoon nga bëgg a bokk ci ñi jiite gox yi ak goxaan yi dama ne bind nga saw tur ba noppi bind nga ko ba noppi dama wax ni nag waa ngi bu la doyul seeñu yax ya du la doy kon bu la kenn rey naan la perte nga pertoo dara li gor ñi di def ci réew mi def nga ko fi li gor ñi bëggoon ci réew mi def nga ko ci li gor ñi jaar ci réew mi ngir am ko jaar nga ca bu la benn jaam ñëw wala ku xamul teraanga ñëw ni la ñàkk nga ndax farut ak yow na nga xam ni ñàkk far gim ñàkk far ak yow dong nga la ko wax ko teg nan dellu siwaat jikko yi bu fekkee ni jikko lan bëgg a dellu siwaat nan wax lan mooy ji jikko yi ak lan mooy delloo si jikko yi nan lan koy delloo bu nee gor lan mooy si ngor bu nee jom lan mooy jom nit lan mooy di taxawaayam ngir mu mën a siggi lan mooy ab taxawaayam ngir mu mën a sëgg nanu xàmmee lan moo di kersa ak lan moo di gàcce nan ko xàmmee nan xàmmee lan mooy jom dëgg bu ko defee nu mën a delloo si jikko yi lu dul loolu duñ ko mën a delloo si waaye man bañ naa gor soo xam ne si as gor day def yëfi gor ba jeexal gor sa la mu doon yóotu jotu ko nga xas ko ca loola damay fàttali ni léeg-léeg nit dafay jël mbubbu day dem ca jaba mooy marché ba seet fa ndima lu ko neex jënd ko dem ca tajoor ba ko neex may ñawkat ba ko neex yóbbul ko fa ni ko ñawal ma nangam ak nangam mu ñu ñawal ko mu gis siidi seen solal ko mbubbu moomu ga ko solal ko ci lu mu yëgul mbubbu ma du jot siidi ndax nattunu ko ci moom te it bëgg ko wala mu ëpp siidi ndax kooko ko doon ñawal musta gis siidi mu ëpp ko wala mu cëkk ko mu xase ko waaye yaa ma jëndaloon tissu bi yaa ko ñawal sa bopp yaa seet ñaw bala neex nga ñaw ko yaa ma ko solal man wax dëgg yàlla su ma jotul du man su ma ëppee du man yow kay yaa ma xasal sa bopp yaa ma bëggoon a xas loolu nag laa fi gis ci réew mi ci lu bari looloo fi am da ngay accuser nit ci lu yëgul nga waxal ko loo xam ne lii xamu ko nga ni xam naa li mu bëgg a def nangam la waaye xamoo ko boo demee nangam lay def gis naa ko doon def nangam kon lii lay bëgg a def gis naa lu fi am nangam ay waaj yi kon daal kooko ko bona baaxul xam naa ni baaxul su may wax lii sama xel day dem ci politiciens yi nga xam ni lu leen neex wax daa mel ni réew mi man buñ ma doon jox defar jikko yi politiciens yi laa koy def jëfal léegi nag politiciens yi ko dégg nii ma di koy wax tontu nanu bala may leeral li may wax jaru ko ndax gis naa ni man gëm naa ni politique lu fi baax mooma wax dëgg yàlla loolu laa gëm dëgg lu fi baax politique la waaye gëm naa ni itam lu fi sikk mooma gëm naa itam loolu la li fi sikk nag wax dëgg yàlla du ma ko wax kenn léegi nag li ëpp yëf yi dafay bëgg a sori day bëgg a sori maa ngi ñaan réew mi delluwaat ci sargal nit ki góorgóorlu nan leen sargal nan leen tàmbalee sargal nan leen bàyyi ñu damu léegi nag ma ñëw ci ñi nga xam ne gañe nañu bokk yi ñi bom am nañu liggéey bu rëy dégg naa nag ñuy wax naan jëniñ jee gañe wala nguur gee gañe man sama yoon nekku ci sama fu dama leen di wax rek lu leer sama yoon nekku ci ku ci man di gañe maa ngi ñaan ngir yàlla nga jaar ci yoon wi
ndax nun xam na li nu bëgg nit ku intègre lañ bëgg waaw nit ku gu ayibul ñàkk sikk wax naa fi waxaat naa fi nit ku xam boppam. sëñ Fallou Cissé sëtu maam yàlla na ko yàlla yéegal ci goyaar ya gën a kawe nee na nite mooy boole natt ak niit ba ràññee ëpp ak cëkk ndax nga mën a taamu lu mat sëkk yàlla xam na ko cey Fallou Cissé waxoon itam bala ngaa yóotu pefet na fekk pepp tege ci sa teget loolu mooy bokk yi ñi nga xam ni danoo yóotu woon pefet mooy xanaa bala ngaa am fépp bala ngaa am pefet am fépp loolu la Fallou Cissé taggee noonu dafa am fépp ak pefet mu tax mu ni bala ngaa pépp ak pefet bala ngaa yootu pefet na fekk pepp tege ci sa teget ñi nga xam ni ñoo bëggoon gox yi ak goxaan yi sonn ci lool wax ci lu nekk dige ci lu nekk bañ jox leen ko damay ragal am ci ñooñ ndeke danoo teeloon a wax seen bopp matunu ko as gor du ni def as gor lépp lu muy laaj na fekk mu yell ci moom jaadu ci moom rafet ci moom ndax bokk yi nun war na noo xàmmee lu bare ci sunub diggante ndax war na noo xam lu ëpp ak lu cëkk saa su nekk nu wax nu ëpp ak cëkk mën naa jekk te du jaadu mën naa jaadu te du rafet mën naa jekk jaadu rafet te du jag mën naa jekk jaadu rafet jag te du war aka neexoon yéen ñii ngeen xam ni tey jii yéen a ngi bakku seeni ñoñ di bakku gañe gi rekk bañ cee nekk solo si aka neexoon aka neex sax laa war a wax aka neex gañe gi rekk di bakku bañ a nekk solo si yàlla na fekk ngeen bañ cee fayu bor di ci faye bor yàlla na fekk seen ngor gi mate ko yàlla na fekk seen jom ji mate ko ndax nun loolu la ñuy xaar ci yéen loolu la ñuy déglu ci yéen rawatina nun ñi ànduloon ak kenn ndax wóoluwun ci woon kenn te bokk ci réew mi te am ci sañ-sañ ci li ngeen di joxe ak li ngeen di wax yàlla bu leen ñu ci fay bor ndax nun bokk nañ ci bu ñu wotee bu ñu wotewul bu ñu faree gi yéen ak bu ñu farut ak yéen yàlla na ngeen mën a maasele te xam li taxoon ñu jox leen sunu gox yi ak sunu goxaan yi bu leen ko def ni ñenn nit ñi di def sama xel a ngi dem ci passerelle dafa ëlëm sama bopp ba léegi mënuma koo bañ a waxtaane ndax yokkooti na passerelle dañ koo defoon ci tali yi passerelle laa wax de yii nu yéeg di jéggi tali yi ñëw tudde ko pont damay jël exemple rek benn niral ci loolu ngeen xam lépp li ma bëgg a wax pour ngir wax leen ni nun danoo bokk ci réew mi te bëggoon nu fàttalikunu ci jamono joo xam ne ji séddale dafa jot mbokk yi
bi ñuy defar passerelle yi ci tali yi léegi teg nañ ci raay bi am nay passerelle léegi danañ ci teg xaw ma BRT ndax BRT ngi bëgg a jàll te it dana am ay jéggikaay ak jàllukaay léegi nañ ñëw ci passerelle yu njëkk yi ci tali yi ñu baree ngi wax ni ak alkaati yi ak gendarme yi ak ñiy wax ci politique bi nun yéen da ngeen noo defar ay passerelle te dañ cee waroon a jaar warunoo jaar ci tali yi aka dekk dig dëgg aka nekk di ak dëgg dëgg nag laa wax ci aw yoon waxuma dëgg ci wax dëgg fen déedéet dëgg mooy aw ab yoon loi bu réglementaire droit devoir foofu laa jëm dëgg googu aka nekk di ak dëgg mën naa nekk aw yoon nag ndax yoon léeg-léeg du nekk dëgg dëggewul ndax dama gis ni nun ñi nga xam ne danoo màggat boolewul nu ci ndax nun buñ nu yéegloo passerelle xam ngeen ni am na ci yéen ñoo xam ne ñi seen waajur yéegu nu passerelle dong moo tax ngeen yéeg defal nu passerelle yu gudd yi yu jéggi tali yi xam ngeen ni seeni jabar dañoo tënjul biir mooy tënj ci wolof danoo biirul di jéggi passerelle xam ngeen ni yéen seen mbokk yi danoo mel ni suñ mbokk nga xam ni ay néew ji doole la dañuy yenub saaku war a yéeg passerelle jàll ca geneen wàll ga xam nga ni bu seen mbokk yi doon def loolu du ngeen nu defar passerelle yu gudd yooyu demal ginnaaw raay fii ci Pikine ginnaaw raay def nañ fa passerelle boo xam ne bii boo bëggee dugg ci terre bi te bëgg a dem Ndakaaru faw nga dem ci beneen boor bi boo dëkkee ginnaaw raay yàlla xam na ni ñeenti fan ngay dox door a dem àgg fa ngay yéegi passerelle kenn xamul nunu passerelle yooyu mel ci màggat kon de xanaa màggat moom warta dugg teer xanaa jigéenu biir de warta dugg teer boo dëkkee ginnaaw raay boo dëkkee yàgg naa ko wax nag waa kër Mbay Faal moom dama leen a yërëm naa leen lool ñi dëkk boor bii ak ñi dëkk boor bale yërëm naa leen lool ñi bokk boor bii war a jàng ji fa muy xale ñi war a dem marché dëkk boor bii war a dem marché boor bale waaye nag ñii nga xam ne seeni jàkka ci benn boor bi nga xam ne juróomi yoon la ñuy passé aller retour yéeg passerelle bu gudd boobu wàcce ne yéegaat ko dem jàkka ji fële suba ngoon te bis bu nekk ñu nar koo def tey màggat yërëm naa leen waxoon naa leen ni leen da ngeen a bëgg no tubaabal développement ngeen nu wax seet leen menn réewum tubaab yiy développé du def copier ngeen développement bi ba pare seet leen menn réewum tubaab mu ngeen mën sa gis mu am passerelle ci biiru dëkk mu nu yéegloo kii yabu leen noonu nun danoo yab yéen ñii nga xam ne nag tey jii dañ leen a fal ngeen di demee loolu fexe leen ñoo dindil lu mel noonu te bu leen ñu indil yan bu gën a diis booba yan waxoon naa ko ci taalif bu ma taalifu woon ñi jàngi woon te ñu yaakaar ne te réew xeet yu yaakaar ni dañuy ñëw fil yan ban nu yanoon ñoom ñu ñëwaat indil nu yan bu gën a diis ban nu yanoon ñi jàngi woon te réew mi yaakaar ni dañuy ñëw fil yan bin nu yanoon ñoom ñu ñëwaat indil nu yan bu gën a diis ban nu yanoon waay looloo bon waay kon yéen ñii na ngeen bàyyi xel ci lii ci yu mel nii bari na fi lool yoo xam ni yi dafa meloon nii nun waa réew mi ñu doon ko kaas ci meer yi ak kii mbalit meeg ndox yuy taayeeg booru tali yi nga xam ni kenn mënu ci accessible tul ak jaay suuf seeg yooyu yëpp jaaroon na fi
bokk yi tey jii noonu dañ leen a wóolu fal leen te loolu moo nekkoon sunu problème ñun ànd ak yéen di kaas loolu mbaa du ngeen ko fàtte mbaa du ngeen fàtte loolu mbaa du ngeen ko fàtte yéen ñi àndoon ak ñoom di yuuxu naan ñee gën a baax ñee gën a nangam ndax da ngeen leen fàttali loolu ni loolu rek a tax nu fal leen ndax loolu dong ngeen doon kaas démb ak barke démb ci ñeneen ñi ba fal ñii tey nu ngeen di def ñooñu bokk yi ñi nga xam ni fal nañu leen ñoo yar pal gii nan góorgóorlu bu baax waaye nanu ànd ak seen bokk yi doon leen politigal bu nu fàtte ndax fàtte baaxul ci ab dig man nag saa su nekk nii laa koy fas yéene defe fii maa ngi dund fàttaliwuma leen waaye dañuy ànd rek nun ñëpp nuy fàttaliku di fàttaliku li nga xam ne moo fi xew bokk yi falunu leen ngir wax dëgg yàlla da ngeen noo neex rek déedéet kon nun nu ñàkk fayda kon jikko yi nga xam ne moom la ñuy wax ni defar jikko dafa dul nekk ci nun ñun danoo bëggoon a bokk ci ñi nga xam ni suñuy jikko defaroon nañu ndax xam nañ lu nu bëgg xam nañu ak pal mooy lan ki nga jiital ci sa lang ba fal ko ndax sa nawle la gënu la ndey gënu la baay dàqu laa jàng ëppulam xel yàlla moo dogal moom itam mu bëgg a def jaloore danoo jàppoon ni lii nga xam ne moom la ñuy jàmbat guddi ak bëccëg bu ngeen ñëwee muy juróom-ñeent yooyu nga xam ne dañ leen ko jox ngeen yoral ko seen bopp nga xam ni du ngeen ko def te ca nguur gi àndunu ci waaye yéen a ko yor bu baaxee yéen la santé ci la bokk jàng meeg yu demee noonu yu baree bari mbalit meeg bari na juróom-ñeent la compétence transférée ñu jox leen ko ngeen yor ko di koy doxal yéen a ko yor nun xam nañ ko yéen xam ngeen ko ñu am ci yoo xam ni yii bokk yi ñu ngi koy jàmbat àndoon koog yéen di jàmbat tey jox nañ leen ko joxaat nañ leen pouvoir yépp bu leen toogaat nag ba juróom-ñeent ñaari at ci kanam ñu bëgg koo dindi ngeen di nuy wax xaalaak xiilaak kasalaak kala nang waaye rus leen ko jomb leen ko as gor du ni def du ni doxe as gor du ni doxe maa ngi doon dégg sama xarit ba Alaaji Taal Ngol-Ngol nekk ci yooyu barke démb rek di wax yoo xam ne yi kenn xamul lu mu doon di lakk loo xam ne nun xamuñu ko te xam nañ ni lii ngeen di lakk ni wala ñenn ñi ngeen baal ma du yéen ñëpp a ñenn ñi li ñuy lakk dara du ci dugg dara nekku ci dañuy boole nit ñi ak nit ñi rek léeg-léeg nga boole ndey ak baay ñuy xuloo léeg-léeg nga boole kee ak kee ñuy xuloo nga wax indi loo xam ne kenn xamul ko te léegi dañoo dugg sax ci diina yi dugg nañ ci président nga koy wax barke démb wax na dëgg nag xam nga day politique moom day politique waaye li mu doon politique yi dëgg la man politique gu ma lii xew loolu la ñiy wax ci xaale yi sax ñu ngi ci politique bi léegi te xam na ngeen ni yéen a ngi ci politique bi yi ngeen di wax nii yi ci ëpp nii ay politique dong la diñuy jaxase ak yàlla diñuy jaxase ak nit ñi diñuy jaxase ak góor jigéen diñuy jaxase naankatu sàngara di si nakate ak nangam wax na dëgg kay sunu réew mi am na usine sàngara waxu leen ci dara kenn waxu ci am na usine carte kenn waxu ci dara fen yaa ngi fi nañ def ni comme góor ñi nañ def comme tubaab yi fen lañu criminaliser fen ci boppam lañu criminaliser fii kenn mësu ko waaye léegi loolu sax taxul woon may wax li taxoon may wax ñii nga xam ne dañoo falu te ñu jox leen ñu di leen wax seenu naqar waxoon leen sunu naqar nun ak ñoom noo àndoon di wax naqar yu ba yàlla dogal tey jii nun nu fal leen ñi fi toogoon nag ak ñi fi toogul woon yépp ndax ñi fi toogoon te jëlaat fal gi ñoom itam bi campagne bi ñëw ak yooyu fekke woon nañu bi réew mi di jàmbat li nuy jàmbat yeesalaat njàmbat li kon ñoom bu ñu yeesalaatee seenu pal nanu xam ne sunu njàmbat itam yeesalaat nanu ko
ñi nga xam ne nu ngi leen di door a fal nag ñooma bokkoon di jàmbat léegi di ñorom toloog di ñax toog yeneen yi ci des ñoon ñëpp noo bokkoon di koy def bu nu ko fàtte nan nu ci dimbale nan nu yoral njaboot gi nan taxaw ci njàngale mi li ma ci gënoon a bëgg nag mooy ak a neexoon ñuy làkk sunu làkk yi man looloo ma ci gën a neex te ñu bañ koo def yëfi wëdeet xam nga Sénégal dafa am yu bari ñu xàmmeewuñu vedette yi star yi ak légende yi xàmmeewuñ Sénégal xàmmeewuñ ko dama dëgg-dëgg ñenn ñi ay vedette dong lañu ñenn ñi star dong lañu ñi ci des ay légende lañu waaye noonu xàmmeewuñ leen ñi jàng sax ñoom bëgg nu ñu xàmmee leen waaye buñ ko xàmmee itam xam naa jàpp naa ni ñi jàng xàmmee nañ ko waaye ndax ñetti baat yooyu bokkunu lu ñuy firi bokkunu aw nit it waaye léeg-léeg nga gis koo xam ne kii da ngay gis vedette nga def ko légende waaw wala nga def ko star benn vedette rek nga def ko star bokk yi yéen ñi jàng laa waxal loolu nag nun Samba Sogum Gaye yi ñun loolu suñu yoon nekku ci lu ngeen wax rek nun loolu la ñuy wax ñi jàng geneen wàll gi loolu lañ ñuy def léeg-léeg dañuy jaxase yëf yi bu ko defee nun ni jàngul ñu dugg ci biir ku ñu gis wax la wëdét la kooku wëdét la di boo demee star la sax nun xamuñu ci dara te njàng moom wane na ni bokkul léeg-léeg ñu gis ab légende ñu naa kooku de wëdét la fekk noonu dañ koy def ci arab bi it ñi jàng arab yi noonu la ñuy jaxase yëf yi jox na ko noonu ñuy tësër léeg-léeg ñu ni kooku day dem safara fekk na kooku sax deful la mu def diine bañu ko xamuñu ci dara bu ñu falee sa doom wala ñu fal sa mbokk bu ñëwee ci kër gi wax dëgg yàlla war nga koo sant gërëm ko war nga koo kañ waaye war nga koo naap waaw war nga koo jàjj waaw war nga koo wax li nga xam ni moom la foofu la war a teg saw tànk bul nangu mukk li nga daan dégg démb ndax lu fi mas a xew dégg nga ko ci rajo bi lu fi mas a xew dégg nga ko yàq nga nan ko ñiy jiitu kon tey buñ falee sa rak mbaa ñu fal sa mag mbaa ñu fal sa doom xamal ni loolu itam jomb ko te la nga xam ni moom la nit ñi doon yaakaar ci moom lañ yaakaar ci moom wax ko dëgg te topp ko jàppale ko réew mi war na noo tàmbalee doxaluk dëgg indiwaat jikko yi mooy dox ak dëgg donc loo bëggul ku la ko def doo ko def sa waay maa ngi doon wax ni maa ngi sant di ndokkali sama mbokk ma sama doom Moustapha Diop ca Louga sama doom la sama mbokk la bokk ci yaayam bokk ci baayam waaye maay mbokk la itam Mor Fall Silla sama sët boobu nga xam ni yaayam sama jarbaat la maa ngi sant ñëpp di leen gërëm di ndokkali itam Ablaye Ndiaye Ngalgu sama doom ja ca Tiwaawan kooka la ma doon wax foofu dugg na ca waaye sama mbokk ma ca kokki maa ngi koy sant sama doom ja ca kokki itam Njaay Jaata yow itam maa ngi lay ndokkali di ndokkali sama mbokk ma ca caameen itam maa ngi koy ndokkali bu baax a baax bàyyiwuma ko kon tama mbokk yooyu nga xam ni waaye sama xarit ba ca fa ma dëkk gannaaw raay Ablaye Diop maa ngi koy ndokkali ak équipe am bu baax boobu nga xam ni dañoo ànd ak moom sama doom yooyu nga xam ni fépp lañ ma féetee ñoom itam maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax waaye Waly Ndiaye mi ma langool itam maa ngi koy sant di koy ndokkali ci fal gi waaye maa ngi leen di fàttali li ma waxoon ñoom ñëpp kenn ku ci ne
ca la concerné ma bàyyiwuma la ci li ma waxoon te tey démb ak bërki démb maa ngi ko doon wax ci yéen ngeen di dégg ci seeni nopp waaye tey it bu ma nekkee ci rajo bi di koy wax ci seen nopp duma ko soppi kenn ku ci nekk mbaax nga donn mbaax nga war a def boo na ci yéen ñii ngeen xam ni nga bokk ci ñu baax ñi kon am ngay nawle ci biir réew mi waaye boo amee manoore ba tàllal sa loxo def jaloore ñu jox la ko da ngaa war a gore nag da ngaa war a def li nit ñi di xaar ci yow góorgóorlu yor leen ni nga xam as gor di yore moroomi gorom noonu nga war a def nag soo ko deful itam bu ëllëgee buñ lay sànni xeer dana dal man nag moom damay sëgg rek ku ci def loo ci wër sa def it bu ma xeer benn xeer duma ci laal ne duma ko fekkee maa fa demul fu nuy sànnee xeer ndax bokkuma ci lenn loo xam ne dinañ cay sànni xeer kon yéen mbokk yi nga xam ne dañ leen a fal waaye dégg ngeen suñu mbokk yi nga xam ne wax nañ fi kenn ku ci nekk la nga wax loolu noonu dong la demee noonu dong la demee dafa am lu ñuy xaar ci yéen waaye am na ñu koy gaaw a fàtte nag ñu koy fàtte lool buñ demee juróomi weer rek fàtte nguur dal leen alxuraan xajul ci boppu dégg ngeen ko boo ngi commencé di jaar ci weneen yoon di nguuru jëndi oto di tente say oto kenn du la gis nga yori téléphone sa buntu bureau ñu di fay jaar doo dem seeti gox bi nga xam ne moo tax ñu fal la sax duñ la xam ñu bari ci yéen du ngeen fa sax a demati da ngeen di délégué ñeneen ñu fa xam ngeen yaakaar ne xaalis bi ngeen di yónnee léeg-léeg doy na daanu dajul fépp ñu nu xam dong lañ koy jox ñu nu xamul amuñu ko waaye transféré yi nga xam ne dañ koo transféré ndax ñëpp ngi ciy gis seen bopp loolu rek moo doon seenub liggéey nit ñi jox leen xaalis taxul ñu fal leen donte bëgg nañ ko nag waaye taxul ñu fal leen danoo transféré ay compétence ci seeni loxo bëgg benn bu ci nekk nga amélioré ko ci ni nga xam ne noonu la gor di amélioré lépp luñ ko jox te mën naa nekk nag mbokk yi bu ngeen ko deful it mën naa nekk ndax bu mënul woon a nekk duñ ko samp duñ ko dox duñ ko wax kenn ku ci nekk lan la ci jox defar gi mën naa ne ni ñàkk a defar gi di nekk nu di koy gis bu ko defar gi nekkoon itam dañ ciy teg suñu bët ndax xam na ni mën naa nekk te loolu sax taxoon ñu jox leen ko waay gore leen mbokk yi gore leen ndax nun kat ni ko Alaaji Ayabaloo waxee liñ mënoon yëpp def nañ ko ba ngeen ñu tàllalee suñu loxo seen loxo pourtant dañ leen a jënde seen yeneeni moroomi gor lañ leen jënde seen yeneen moroomi gor lañ leen jënde li ngeen wax la ñu waxoon nu ko foqat ci seen am na ci ñoo xam sax dañ koo foqar ci jox leen waaye bu ko kasaree da ngeen ñu dimbali waaye bokk yi àndoon ak ñoom di ay conseillers ak seen bokk yi nga xam ne ñoo leen yéege woon itam nangoon léegi nag wax ji mooy dellusiwaat ci nun bokk yi wax nanu ak ñi ñàkk wax nanu ak ñi gañe waaye nun ñi doon jox itam nun luñ bëgg nun kat daa mel ni nun farey réew mi nun waa réew mi nun itam suñuy jikko defaruwul daa mel ni nun naxandoom gi nu nekk sax nun danañ ci dee ñun xamuñu lu tax nuy fal ak lu nuy folli nun comme ni ko sëñ bi waxee nun dang nuy neex rek ñu fal la am na ñoo xam ne ñi sax xamuñu ñi ki nu fal ku mu doon am na ci nun ñoo xam ne ñi ni nu fal sax xamuñu ko ci mel ni laaj yéen doon laaj am na ay laaj yuñ doon laaj ay nit ay kii yuñ doon def waaye yow Modou ñu ni yow koo woteel nga ni Modou kii lu tax nga woteek moom nga ne xaw ma ko di nga ne fu mu far nga ne xamuma fu mu far lu tax nga woteel ko mu ne damaa gis nit ñi woteel ko rek ma woteel ko mu jeex tàkk ci nun ak yenn yu mel noonu bokk yi est-ce que du nun noonu lan nu wateele noonu lan wateele nit ñi ndax nun dëgg passerelle yii ma doon wax xam naa du bokkul ci compétence yi nag bokk yi ndax du passerelle yii ma doon wax moo taxoon nun nu fal la ndax njàng mi moo taxoon nu bëggoon mu yokku ba baax
ba école yi nga jàpp ci fourniture yeeg yooyu moo taxoon nu fal la ndax du paj mi nga xam ne case de santé yeeg yooyu moo taxoon nu fal la ndax du marché bii ñu la joxoon njaay meeg jënd mi moo taxoon nu fal la ndax mbalit mii nga yor di koy fay ak yu ma xamul wala éclairage bee taxoon nu fal la nun lu tax nuy fal nit ñi ndax ñeenti fukki dërëm yoo xam ne dañu koy jàppalee benn bis wala juróom fukk yu ñu jàppalee benn bis ndax nun jël kenn di koy dóor ci keneen a tax ndax kenn ku nekk ndax nun parti bi mu bokk a tax ñu fal ko wala ndeyam lañu xaritool wala nun sax dafa bokk ci gox bi rekk noonu war na noo seet lu taxoon ñuy fal nit ñi ñu bari ci nun xamuñu lu tax ñuy fal nit ñi ni nu koy tagge tey ba nu fal ko noonu lañ koy xarabe suba te duñ xam lu tax nu koy xarab am na ci ñooñ dañ leen di fal sax buñ tàmbalee gun liggéey sax ak kii di baaxul nun kay danoo juum ba fal ko nun koy xamuñu lu tax nu fal ko ndax mu ngi fi romb démb rek nuyoowul kii dañ cam kii ku bon la dañ koo war a folli sax tàmbali di wax waxi folli ko nag booba parce que ba mu la rombee gisula nuyu la rek ku la waxatee nga bonal ko ba nun ñëpp ñu bonal ko te tegunu ko ci sart yi taxoon nun nu fal ko mbokk yi war na noo seet lu tax nuy fal ndax nun robinet yee tax nuy fal ndax nun lamp yee tax nuy fal ndax nun dispensaire bee tax ñu koy fal ndax nun lan moo tax coopération bee tax ñu koy fal wér gi yaram gi lu tax nuy fal nit ñi ay waa ji nun nanu jéem a jàng aslëf bu nu demee ñuy laaj xale yi doom ji ca kër ga ñu laaj ko bu doom ji itam nu xam lu tax jeunes yi nan jéem a xam lu tax réellement maire bi di nekk ci maire bi ndax bàjjanu gox bi lu tax muy nekk ci bàjj kër gi lu tax chef de quartier bi délégué de quartier bi nekk ci quartier bi nun itam waaw nun nooy ñan nun dañuy dem rek ku yambar bu jóg tàllal loxoom ñu fal ko duñ xam lu tax nu fal ko lu mu nu wax nu gëm ko buñ ko bëggee fal bu nu ko falee ba noppi lu mu nu waxati ñu weddi ko parce que fal nan ko ba noppi ndax nii la ñuy dëkke ndax lii mooy suñu jikko ndax jikko yii jikko ju rafet la ndax jikko ju bon la bu rafetee ndax nu nuy fexe ba améliorer ko bu bonee nun ciy génne ñun de bokk yi war nañoo góorgóorlu bu baax a baax war nañoo góorgóorlu bu baax a baax te bàyyi xeer yi nuy sànni fu dara nekkul nan bàyyi góorgóorlu bu baax bàyyi nit ñi niy tagg te defalu nu dara nanu seet ñi nuy defal dara ñu tagg leen ñi di defalul dara bu fekkee ne mënuñu leen a xarab it ñu maandu ci te noppi waaye bu nu defee lii wet gi def lee wet gële bu ëllëgee nan ko bañ a defeti nin ko daan defee nanu góorgóorlu ba bañ koo defeeti nan ko daan defee ku fi ñëw kookoo bon ku fi nekkul kookoo baax maa ngi nuyu sama xarit sama soppe ñëw fi tey waaye maa ngi koy nuyu bu baax a baax Ayib Njaay yaa moom lépp kon Sidi njorowal jàmm rek ba beneen yoon abada wasalliyan wasalliman sarmada ala madil wasilati laka waliya busali tabin laka waltasifi